asalaamaaleykum gars yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di bég di kontaan ci yéen di àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci seen canal YouTube Gueye Studio waaw ñu leen di defal ay vidéo ngir nu ngeen di gën a mën a jëfandikoo seen téléphone portable ak seeni réseaux sociaux lépp lu leen si jaaxal ñu leen di defal vidéo yi ci wolof ki leen koy defal di seen xarit Ousseynou Gueye waaw vidéo tay bi nag dafa jëm ci benn question bu ñu posé woon muy nan ngay fexee ba bu ñu la woowee téléphone maanaam numéro bi lay oo téléphone bu fekkee enregistré woo ko tamit téléphone bi détecté automatiquement turam comme ñi nga enregistré seen numéro ba bindi seen tur par exemple numéro téléphone bi lay oo enregistré woo ko mais su la woowee boo xoolee sa appareil boo xoolee sa écran téléphone nga gis turam mu détecté ko automatiquement léegi loolu pour nan lañ koy defee c'est très simple soo ko bëggee xam li ngay def mooy vidéo bii ngay seetaan da nga koy teewlu nga seetaan ko ba mu jeex incha allah di nga comprendre nan lañ koy defee léegi nag balaa ñu ciy dem ñu lay fàttali su fekkente ni gan nga da ngaa yem ci vidéo bi abonné go li ngay def mooy da ngay abonné te nga activer cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na beneen vidéo bu bees lépp lu siy njariñ kenn bañ la cee jiitu bu leen fàtte di aimer tey partager vidéo yi loolu dina bokk ci li ñuy gën a jàppandaral liggéey bi te lii lépp nag soo leen ko defee c'est gratuit maanaam doo leen ci fay dara kon li ñuy def mooy dañu leen di won li ñu tax a jóg tey ñu dem te ñëw. yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf. léegi li ngay def mooy da ngay dem Play Store nga télécharger benn application bu tudd Contact Club moo nekk nii boo xoolee ci barre de recherche bi moom lañ def nii boo xoolee application bi moo nekk nii boo tàppee ci barre de recherche bi gisoo ko tamit fii rek ngay bës nga rechercher ko. Rechercher. boo xoolee génnaat na ci résultat yi moo nekk nii yii yëpp nag loolu la ñuy def mais benn lañ ci mën a jël ñu won leen ko parce que ñi ngi koy utiliser te tamit gis nañ ni efficace na donte nekkul ni moom dong moo ko man mais léegi bii ñuy utiliser mu ne suñ téléphone kon ñu won leen ko. léegi boo duggee ñun télécharger nañ ko ba pare léegi yow bu fekkee télécharger goo ko da ngay cliquer fii télécharger ko après boo télécharger ba pare mu mel ni ouvre ngay def voilà nga daal di dugg soo duggee pour la première fois léegi li nga war a def mooy da ngay paramétrer application bi léegi nag paramétrage yi fii nii fii mën nga ko paramétrer ak sa numéro téléphone mën nga ko paramétrer aussi tamit ak sa Facebook wala sa Google bu la ci neex léegi ñun mën nañoo jël Facebook bi après lan la ñuy def dañuy autoriser fii autoriser yëpp nag da nga koy autoriser parce que mooy tax application bi mën a fonctionner ni mu ware autoriser voilà léegi bu ñu autoriser ba pare automatiquement détecté na suñu numéro téléphone bi voilà dañ koy confirmer mu jàll léegi numéro téléphone bi mu détecté noonu ci lay envoyer SMS bi ñëw na automatiquement léegi lan la ñuy def fii pour ñu dem ci version première bi la mais ñun ci version gratuite bi rek lañ ko soxla léegi kon fii la ñuy cliquer version gratuite bi nag gis nga bu dee moom ngay utiliser application bi dina faral di la proposer ay publicité mais après waaw publicité bu ñëw da nga koy ignorer jàll. léegi lan la ñuy def fii la ñuy cliquer commencer à utiliser lépp jàll na comme ni ngeen ko gisee nii léegi mën nañ commencer di utiliser suñu application léegi nag comme ni ñu defee paramétrage yi nii di nga am possibilité numéro bu la man di woo su fekkente ni yoroo numéro téléphone am
mu détecté ko. léegi nag ci biir loolu nekkul ni numéro yëpp lay mën a détecté par défaut léeg-léeg numéro dina la oo du ko mën a détecté parce que information yi muy soxla pour détecter numéro bi su fekkente ni daf cee am lu manqué du mën a détecter boobu numéro waaw parce que numéro yëpp yemuñu léeg-léeg nit dina jënd benn puce jël ko rek def ko ci téléphone simple commencé koo utiliser ci gàttal li ma la bëgg a wax foofu mooy application bi mi ngi gën a mën a détecter numéro yi nga xam ni boroom utiliser na leen ci benn réseau social bu mu mën di doon nag ci réseaux sociaux yi moo xam muy Facebook Instagram Twitter WhatsApp wala yu mel noonu mais su fekkente ni numéro bi musuñu ko utiliser ci benn réseau social waaw am na nu muy demee mën na ko détecter mën na ko bañ a détecter waaw kon vidéo tay bi loolu la woon fii lañ koy yemale di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo incha allah di la ñaan rek su fekkente ni vidéo bi gis nga ni neex na la wala jariñ na la li ngay def mooy da ngay aimer vidéo bi bu ñu ko gisee suñu xol dina gën a sedd ñu gën a mën a concentré wu ci di leen bégal loolu tamit dina bokk ci liy dundal seen bi gën ñoo jàppale ci liggéey bi waaye bu leen fàtte abonné su fekkente ni abonné goo abonneel activer cloche de notification bi loolu lépp boo leen ko defee comme ni ma leen koy waxee c'est gratuit doo leen ci fay dara te bépp notification bu fi jaarati YouTube dina leen ko envoyer lépp lu siy njariñ kenn bañ leen see jiitu kon fii lañ koy yemale di leen jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo jaajëf tawfeex abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf